Je suis pas dans ce domaine maintenant pour nekk fa di ngembok du njuk, n'est-ce pas? Je l'ai vécu, je l'ai déjà fait. Donc, en ce moment, je suis dans un autre domaine. Donc, vraiment, je suis vraiment désolé pour ça. Mais je suis trop engagé dans des relations internationales et tout. Donc, xëy na niveau bi la. Mais maa ngi leen ci jégalu ba. Je suis pas dans ce domaine maintenant pour nekk fa di ngembok du njuk. Je suis pas dans ce domaine maintenant pour nekk fa di ngembok du njuk. gaa yi ñoo ngi leen di nuyu làmb ji nga xamante ni amoon na démb dox diggante ki nga xam ne moo di Ada Fass ak ki nga xam ne moo di Zoss bu dóoraat muy làmb joo xamante ni moom ñu bëri dañ ne woon maanaam bettul woon kenn quoi ndax làmb ji ku ne xam ne nii lay demee quoi diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moo di Zoss waaye mbokk yi vidéo bi nga xamante ni dugal leen ko dégg ngeen li ci Zoss wax de Zoss day business rek mais xam na ni booy ñoo ko mën Zoss moom instant yi moom xam nga làmb dina toll foo xamante ni yow boo ko bàyyiwut làmb ci boppam moom moo lay bàyyi mën nga ci am xaalis nag buñ la fayee kase nga ñëw xam nga Zoss moom sow maan la moom boo ko fayee làmb moom bu signature contrat ku seetaan signature contrat ma ki nga xam ne moo di Ada Fass yow da nga naan Zoss bu jàppee Ada Fass day jaar ci kawam jàll quoi mais lépp rek bu arbitre bi sifflé Zoss moom dina fexee nu mu ko lijjantee ba génn ci quoi Zoss da koy lijjanti moom sow maan la moom boo ko tëgalee làmb moom da lay wër ni moom làmb ji dina neex ndax lim ci war a def lépp dina ko def mais nag li problème mooy làmb du fa am ndax kun seetaan làmb bi démb ji xam ni maanaam Zoss indiwu fa doole joo xamante ni mën na daan Ada Fass waaw kon Zoss fi mu ne nii moom li gën a nekk ci li gën a neex ci moom démb tax gis naa benn commentaire waaj naan nan boole Zoss ak ki nga xam ne moo di Baye Mandione quoi peut-être loolu làmb la mais Zoss moom jamono jii moom wax dëgg bàyyi làmb la gën a jege que continuer ne ci làmb ji. ci wax dëgg nag ku ko xool sax xam ni maanaam moom amul mbooloo boo xamante ni mën na koo représenter foofu ci làmb ji waaw peut-être adversaire am bi nga xam ni moom lañ koy booleel bu nekkee mbëru réew mën naa indi lu remplir li nga xamante ni moo di stade bi ndax ku xool stade bi démb ni ko Ada Fass def nga xam ne Ada Fass mbëru réew la mbër dina toll foo xam ne naan kii mbëru réew la ku ci mel ni Modou Lo Balla Gaye Ama Baldé Siteu ñooñu bu ñu bëree maanaam leen topp si mbooloo dafay bëri Ada Fass nag moom genre boobu la donte nag moom da nga naan kii bëreem des na quoi man personnellement loolu laa gis ndax démb action bi nga xamante ni am na làmb ji nga xam ne dox na digganteem ak Zoss ku ko jàngat xool fi nga xamante ni Zoss àgg na ko fa ndax Ada Fass li njëkkoon doon tànte loolu jàllul Zoss bu nekkoon mbër boo xamante ni doole ju mën a daan Ada Fass ma nga fa Zoss mën na wër ndoom ba ki nga xamante moo di Ada Fass peut-être daan ko foofu noonu. ndax Ada Fass fausse garde la moo Zoss yëpp ku ñu nekk fausse garde la mais benn instant bi nekkee ci suuf Zoss amoon na possibilité wër ki nga xamante ni moo di ndomba Ada Fass mais Zoss doole ju ko def ak xam-xam bu ko def amu fa waaw loolu moo tax Ada Fass li nga xamante ni indi na ko ci doole démb bu ko indee ci moromam moom tollool doole mën na cee am problème moom nag làmb mi ngi si kanamam quoi xale bu am avenir la xale bu am mbooloo la. mu bañ a tamit concentré wu ci mbooloo mi mu dem entraîner bu baax a baax ndax làmb ji lu la waaye mën di wax lu dul mën a doole entraînement mën a xeex yii moom boo ko indiwul ci làmb ji wala amoo ko moom mën ngaa toog waaw yii moom boo ko indiwul moom mën ngaa toog ndax làmb ji tamit xeex ci la bokk waaw gis nañ ni Ada Fass xeexam des na mais tamit bëre bi tamit des na quoi parce que xam nga rek daan Zoss moom dëgg la Zoss mbër la mais nag da ngay xool maanaam ñaari mbëri boo xoolee xam ni ñoom ñaar tollawun benn yoon doole Ada Fass ëpp doole Zoss fuuf tamit bu dee bëreet Zoss moom leen dong la mënoon daane Ada Fass mu nax ko mu juumloo ko boobu ñëw topp fëgam wan ne xale laa ñëw bëgg a caxatee Zoss jaar ci kawam jàll Zoss nax ko daan ko ndax Zoss boo xoolee tey jii Zoss daan na ko mel ni Boy Niang numéro 2 nan la ko Zoss daane daf ko nax xel calcul même guy gi fi mu ne nii ba léegi nii guy gi dafa ragale Zoss xel mais boo xoolee ci wàllum doole guy gi Zoss warul mën a daan guy gi mais boo xoolee seen combat bu njëkk ba gis nga na mu demee Zoss daf koo nax ñëw daan ko mais ba léegi nii fi mu ne nii ci biir kàddu Zoss dafay napp guy gi benn genre napp boo xamante ne nii guy gi dafay am problème pour jël avance Zoss gis nga boole waat nañ leen fi guy gi dóor ko mu daanu nga xam ne maanaam Zoss mbër la boo xam ne mu ñemewul dóor
sos moom dóor na koo ragal moom boole nañ ko fekk bàcc si bàcc dóor ko tat naan bàyyi leen ma dee waaw sos ñemewul dóor quoi moom ay combat am daf koy lijjanti rek kon daal jamono ji moom conseil bi ñu koy jox mooy maanaam mu jéem a tekki ngembam wala mu xool daal nu mën a kiyaat ngemb ko ci mel ni Garga Mbossé wala Garga 2 am na sos am na ay play yoo xamante nii ñi ngi ci làmb ji di bëri te ñi ngi nekk ikiréem dóoraat pourquoi pas sos mën leen ngemb indi leen ci làmb ji ñooñu bëre daan bon toll fu àgga dem bay bëree kay Ada Fass yi affaire yooyu noonu mais moo gën quoi ngay continuer ne ci làmb ji nii booy di leen ndaccee di la wëlbati di la daan nii xam nga rek te sos léegi nekkatul xale xam nga ni Garga 2 rakam la ca Garga 2 rek mag la quoi Ada Fass nag moom wax dëgg moom liñ koy soñaat rek mooy mu gën a fonkat entraînement yi waaw gën a liggéeyaat ci wàllu boxe bi tamit parce que mbër la boo xam ne daal li koy topp ci mbooloo bëri na ca làmb moom mbooloo daf si bokk loolu da lay gën a yombal li nga xamante ni moo di combat loolu day tax yow nga gën a gaaw am li nga xam ne moo di combat du sax maanaam promoteurs yi mais mbër yi ci boppam ñoom ñoo am envie bëri yow jox ma diw léegi promoteurs yi tamit ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg làmb tamit mbëru réew da leen di arrangé ndax démb Ada Fass ni mu def stade bi loolu promoteur bi ko tëggal lu mu ko jox ci bolok mu jaayee ko waaw Ada Fass macha allah mbëru réew la sos sax bëri na ñoo xamante ni yaakaaruñu woon ni làmb ji dina am ndax ginnaaw bi nga xamante ñu ngi doon naan sos dafa blessé làmb ji du am dina am mais sos tamit loolu dañ koy féliciter ci acte boobu nga xamante def na ko quoi ndax moom sëwee na làmb ji ba làmb ji nga xamante ni dox na digganteem ak Ada Fass làmb ji mujjee am ndax bu ko neexoon ni dama blessé samedi dimanche di làmb ji presque benn fan des ci làmb ji nga ni ñëw da ngay ñëw bëri si loolu tamit sos dañ ko ci félicité waat baax a baax waaye di félicité ki nga xam ne moo di Ada Fass waaye di encouragé sos ndax Ada Fass rakkam la may na ko sens bëri nañu Ada Fass am na ndam si kawam dañuy félicité waat Ada Fass waaye di encouragé ki nga xamante ni moo di sos làmb nag nii la waaw il faut am ko daan il faut ñu daan kenn wala soit match nii la am mais bu mu si mënti am rek ndam li génnul fi nga xamante ni moo di suñu réew di Sénégal li bon daal mooy violence ak li nga xamante ni mooy yàq làmb signature contrat dox na diggante ki nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé làmb jooju jàpp nañ ko le 5 novembre incha allah làmb jooju tamit amateur yëpp di ko xaar ñu ñaan rek bañ a am violence làmb ji am si jàmm que le meilleur gagne